xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Madiambal Diagne di aku personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal waaye tamit nekk njiitalu groupe de presse bi ñu dippee Avenir Communication yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne tey à partir de 10h daal dinañ koy convoqué ngir mu dem daal di uy ji ca biir cybercriminalité waaye tamit daal dinay xamal Sénégalais yi que ne ginnaaw bañ ko yëgalee convocation boobee dafa sàkk woon motif bu sabab ñu daal di koy convoqué ngir mu daal di préparer ay documents buy ñëw daal di uy ji ci convocation bi waaye ne waa cybercriminalité dañ koo xamal que ne bis bu daal di accès ci seen biir locaux yi dina daal di xam lu sabab ñu daal di koy jébbal akub convocation ci réew mii di Sénégal ci fàttali rek démb kookee di Madiambal Diagne à travers journalam bi ñu dippee Le Quotidien dafa fësaloon akub xibaar bu warul daal di koy jëmale ci benn ndaje bi nga xam ne dafa waroon a jaar ci diggante premier ministre bii di Ousmane Sonko ak waa UMS di Union des magistrats du Sénégal te ne ndaje loolee magistrats yi ñoom ñoo ko gàntaloon premier ministre bii di Ousmane Sonko ndax ñooñee dañoo waxoon que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko dafa war a daal di génn daal di leen di baalu publiquement ndax kooku dafa fësaloon ay ŋàññi jëmale ko ci magistrat yu liggéey ca Cour suprême waaye tamit ne ñenn ci magistrat yi dañoo waxoon que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko du seen nawle bu ñu war a mun a daal di toogal di àddu jëmale ko ci ay problème d'actualité ci réewu Sénégal ndax ñoom bu ñu war a daal di àddu ku ñu war a àddool du kenn ku dut son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw ba kookee di Madiambal Diagne fësalee kàddu yooyee kii di Amadou Ba bu Pastef moom moo génn daal di xamal Sénégalais yi que ne xibaar yooyee Madiambal Diagne fësaloon à travers journalam bi ñu dippee Le Quotidien que ne xibaar yooyee daraa ci warul te li ni mel daal dinañuy njort que ne loolee moom moo daal di sabab ñu daal di convoqué kookee di Madiambal Diagne tey à partir de 10h ngir mu dem daal di layoo ci cybercriminalité jëmale ko ci xibaar yooyee mu fësaloon à travers journalam bi ñu dippee Le Quotidien. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.